merci Abdourahmane man duma guddal ñu ngi gërëm ñëpp di remercier aussi le modérateur nga xam ne permettre nañu ñu tënk mbir yi li may wax lu gàtt la rek mooy dañu wax fi rupture bi nag ñu bëgg ko ñu bañ ko am na ba noppi te luy jëm kanam rek la parce que ñun ni ñu defee politique ba egg si fii ni mu wuuteeg li ñu xamee woon noonu la ñuy wuutee ci ni ñu yoree réew mi am na ci élément rupture yoo xam ne li ñu def ci ndigalu président de la république mooy càmbar caytu la ñu fekk ci réew mi loolu ci boppam mën na bañ a doon rupture donte nag defe naa guléet ñu def ko te boobu jamono ay texte ñoo ko santaane woon waaye li gën a firndeel rupture bi mooy gannaaw bi ñu ko defee ba gis li ñu gis mu doon loo xam ne jàpp naa ni li ëpp ci ñiy wootewu ci politique bu doon ñoom dañuy gaaw làq ko ndax conséquences yi ci mun a am ñu dañuy def exercice de vérité jàkkaarloog askan wi de leen lii lañ fi fekk jàkkaarloog suñuy nawle di suñuy partenaire ne leen lii lañ fi fekk loolu ku ko mënul inscrire ci acte de yi gën a rëy ci acte rupture da ngaa bañ a gis rupture mais li tax loolu war a am te ñu koy saxal Elimane wax na ko léegi mooy ñun lii ñuy liggéey ak li ñu présenté du président Bassirou Diomaye Faye moo koy porté de du premier ministre Ousmane Sonko moo koy porté mais askan wi la ñu bëgg mu porté ko askan wi ndax su ko askan wi porté wul rek mënoo am benn chance de succès mooy quelques bureaucrates yuy tëju am seen document téye waaye boo génnee ci askan wi laaj leen dañ laan ñun xamuñu lu xew consultant bi day wax souvent ni boo demee Malaisie wàcc aéroport jël taxi boo laajee taximan bi ci Plaw Mahathir na la ci wax lu bëri mais boo ñëwee Sénégal wax mu nga wàcc jël taxi waaye dugal ci bureau yi ñii ne intellectuel lañ nga laaj leen plan bi fi newoon balaa ñuy ñëw mënuñu ci génneel ñaar wala ñetti aspect kon kan nga planifier parce que on planifie pour le peuple te peuple bi moo ko war a porter moo tax ñuy dalal xel ni lii premier acte kese la président dafa leen digal ni rapport bi ñuy tiire nañ ci bind provisoire loolu la joxe comme digal ñu bàyyi diir bu gàtt ba xam ndax dina am des remontées ay input yoo xam ne mën na enrichir document bi loolu bokkul ak panel yeeg séminaire yeeg porte à porte yeeg yi nga xam ne dañ ko war a def pour nit ñi gën a xam fan la ñu fekk Sénégal ak fan lañ ko bëgg a yóbbu en 2050 donc la démarche elle a été inclusive déjà mais elle va l'être jusqu'au bout étant entendu nag ni en démocratie bu ñu fàtte mukk ni acteur politique day ñëw ak profession de foi am ñëw ne askan wi lii laa leen proposé wóoru leen ma ngeen jox ma déroulé ko donc ce sera fondamentalement l'expression et la transcription de la vision d'un homme qui l'a présenté à un peuple ñu wóolu ko ci cadre boobu jox ko mandat bu mandat boobu jeexee day dem évaluation ndax li mu déglante woon ak moom def na ko ou déet kon la démarche participative ne veut pas dire la coproduction d'un programme c'est un programme d'un président de la République moo tax loolu ñuy ut moo tax il faut ñu am un consensus national fort teewul les idées vont s'exprimer les antagonismes
opposition dina am pouvoir dina am syndicat dina am waaye nag may wax syndicat yi nii dama yàgg wax il faut ñu dem rebasing social parce que suñu wax rebasing fii budgétaire et cetera la ñuy yëm foo ñu dem rebasing social bu gouvernement defee effort jàkkaarloog askan ne leen réew mi fii lañ ko fekk syndicaliste bu toog dégg ni 4% lañ la waxoon annoncé woon déficit yaa ngi 10%. 73% lañ la waxoon dette yaa ngi 83%. ak yeneen syndicaliste boobu bu jiitalee patriotisme war na xool nu muy moduler waatee ses revendications bu jiitee patriotisme war na may gouvernement boobu un peu de temps mu essayer dabu ba noppi parce que ki ngay laaj mënul joxe lu mu yorut mun nga grève mun nga bloquer mais nit mënul joxe yow mi yor sa kër sa doom bu la nee chaque jour su may dem école dama bëgg nga jox ma 100 000 francs te yow sa salaire yépp boo ko dajalee 150 000 francs la doo ko jox kon nañu xool lan mooy lu raisonnable mooy état bi dañ ko fekk ci benn niveau boobu ñu fekk ko moo tax ñu njëkk a jiital naka la ñuy def ba premier sacrifice yi état bi ci boppam moom moo koy endossé moo tax ñu njëkk a poser le débat sur la réduction du train de vie de l'état lépp lu ñu doon dépensé 50 nañu fexe ba wàññi ko mu dem 30 loolu sooy woot nit ñi ci baax da nga leen ci jiitu moo tax ci fan yi président de la République bi conseil des ministres ñu jóge dafa joxe ndigal dinañ dajale syndicat yëpp après un travail d'inventaire mais li ñu bëgg ak yéen mooy un pacte social fort basé sur la vérité et la transparence Elimane bële wax na ko léegi ndax ñaari Elimane la d'ailleurs mooy fu ñu toll rek yéen di ngeen xam fu ñu toll di ngeen mën a natal seen bopp te ci accord yi bëri na ci loo xam ne daarul xam ngeen ko ndax yi ñu signé ci dernier temps yëpp di paraxe pour bàyyil ñi fi nekk fardo noonu lañ ko defee ci recrutement yu jaarul yoon noonu lañ ko defee ci marché public yu jaarul yoon loolu it il faut que Sénégal yëpp d'accord ko ñu ànd xool loolu nuñ koy saafare moo tax ce contrat social dinañ leen ko proposer man d'accord naa suñu nee suñu principal problème Sénégal problème gouvernance la man d'accord naa ci li ñuy jàmbat yépp mi ngi dellu ci gouvernance moo tax ce sera au cœur c'est déjà ci li ñu jot a dawalagum ñëpp gis nañ ni problème gouvernance yitteel nañu du yem rek ci li fi weesu ndax loolu il faut mënuñu ko passer par perte de profit mais ni ko président daal bi waxee keroog day jublu it ci képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci liggéey bi depuis le planton jusqu'au président de la République nag ñu xam ni ku ñu confier responsabilité dërëmu askan wi la loolu réew mu la ko gën a réussir moo la gën a développé rawatina nag réew yoo xam ne sa koom sa doole bëriwul kenn ku ne bëgg di damm ci poosam loolu mënul ne et donc loolu aussi on est tout à fait d'accord wax nañu def nañu diagnostic ñëpp gis nañu diagnostic bi da nga koy lënkale waat ak li ñu wax ci état des lieux bi ñu fekk réew mi moo tax loolu mënul ànd ak li sama yaay ji wax gis nga na gaaw rek moo ñu andi fi ñu nekk nii na gaaw rek moom xam na ni ceeb soo koy bay da ngay jëmbët dem repiquer man bay naa ceeb xaw ma ndax xale bi di ngeen repiquer nga delluwaat repiquer bàyyi dem toog bàyyi temps bu mu màggee di ko surveiller picc yi bañ a jaar foofu ba mu yegg fu ñu ko war a góobee nga góob doog a dem yóbbu ci machine loolu est-ce que dañ koy def ci benn fan gis nga na gaaw ku
nga mu gaaw bëgg gaaw a am résultat mais loolu wala yóbbee ci parax-paraxe ku ñu premier jour bi nga toog yaa ngi naan dans 5 ans nag war naa taxawaat jàkkaarloog réew mi donc il faut ma gaaw def ay affaire mooy andi nga dem lépp lu ëpp la réew mi àttan pour tabax ay bâtiment tabax ay stade tabax ay tali ñu ne wiiw liggéey na waaye laa ngi fiy bàyyi loo xam ne say sëtaat sax duñ ko àttan moo tax kuy tabax da nga koy def ci tey ak dal li am solo rek mooy état boo toll rek na nga ko def ba mu mat sëkk ba sécuriser ko def fondation def chaînage bàyyi mu wow nga yëkkati say mur def chaînage bàyyi mu wow nga doog a teg toiture ci jamono ci loolu la ñu woo Sénégalais yi teewul nag loolu sax dañ ñooy jox occasion ma leeral dara ndax Sénégal dafa bëri dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a seppi dara ci contexte am yóbbu ko fu mu yeggul suñu nee vision 2050 tekkiwul dañ ne Sénégalais toog leen di muñ ba 2050 loolu tamit foo mu leer ndax gars yi loolu la ñuy gën di wax nee nañu na ngeen muñ ba 2050 déedéet nun dañoo bëgg étage immeuble 10 étages waaye nag jàpp nañ ni weer yu ne wala ñetti weer yu ne mën na am benn étage pare donc mais 2050 10 étages yi dina mat loolu moo andi vision 2050 mais ñu teg ko génne leen déjà juróomi at yi jiitu lan lañ ci fas yéene def te ku ko gis xam ni lu ambitieux la kon yu mel noonu jar naa leeral xam nañu fi ngeen di waxee bu baax a baax a baax waaye dañuy woo Sénégalais ñu ànd ak tey ak dal ak muñ ndax li yàqu démb la yàqu ba noppi feebar balaa muy feeñ ci yaram ñuy gis picc naan picc bi lan la fekk dugg na ci yaram bi bu yàgg boo ko bëggee faj nag ndànk-ndànk nga koy faje wax nañu mbirum souveraineté ku xam suñu combat politique xam ni souveraineté moo ko lal ak patriotisme ci bépp xeetu souveraineté te dina firndelu ci ni ñuy doxalee waaye dafa am yoo xam ne boo koy liggéey ci document yi mel ni du lépp la ñuy exposé au détail du lépp la ñuy exposé au détail te léeg-léeg dañuy wax kuy yoot du sëqët waaye lépp lu ñu mën a jël mës a jël position ne li moo ci suñu gis-gis dañ ko doxal ba mu mat wax nga léegi mbirum monnaie mais ñun biñ ñëwee dañoo fekk suñu position dafa mës a nekk di monnaie bii la ñu soxla pour defar réew mi suñ ko mënee am ci cadre yi ñu fi fekk ba pare wasalaam ndax cadre yooyu dafa doon ensemble sous-régional yu ñu liggéey pendant de ces années am na lu ci manqué waaye am na aussi ay atu yu am solo bu ñu naxantee ba sonn mënuñu ko faa am dinañ jël suñu responsabilité xam nga loolu la ñu yàgg a wax waaye ñun biñ ñëwee toog dañoo ñëw rek fekk ñiy liggéey ci loolu notamment la banque centrale ñëw présenté ñu ay liggéey yoo xam ne def nañ ko ba pare yoo xam ne la ñuy mbébét ñun lépp ci monnaie ma nga ca loola kon la ca des mooy accompagner processus bi ba ñu ci war a addu muy la conférence des chefs d'État ak yooyu def li ñu war a def la ñu bëggoon ñun ne lii suñ ko amee méngoo na monnaie bi dina méngoog suñu koom ñu am ko ci cadre sous-régional bi moo gën suñ ko mënoon am ci cadre CEDEAO c'est plus encore c'est mieux encore loolu tax dugg na ci document bi peut-être feeñul ci présentation bi mais document rapport bi suñ ko tiiree di ngeen ko gis mais lu ñuy liggéey la méthodiquement graduellement parce que c'est des questions d'une particulière sensibilité mais musuñoo dellu gannaaw ci li nga xam ne moo ne woon suñu position kon yii laa bëggoon ci gàttal yokk ci xalaatin bi mais li ëpp solo ci li may wax man mooy lancer un appel aux Sénégalais son excellence le président de la République dina wax ak askanam réew li koy defar mooy
am njiit yu am gis-gis te jub muy benn am gis-gis te jub te lii ñu fi exposé tey am na ko wax léegi différence bi dinañu bàyyi aux experts le soin ñu jël li fi nekkoon li ñu fi jëlee ñu comparer kook li ñu andi ñun def nañ liggéey boobu ba pare de mais c'est pas à nous de le sortir tout de suite parce que vous nous direz que c'est subjectif mais ñu bàyyi leen ñu jël li fi newoon comparer kook li ñu andi dinañ gis ni ça n'a rien à voir muy benn. bu loolu amee ba noppi nag lu jiit yi baax te amuñu une masse critique du peuple qui comprend les enjeux et qui fait bloc derrière eux dina jafe ñu tabax kon askan wi ñuy woo ñu def bloc derrière son excellence le président Diomaye Faye def bloc derrière le gouvernement ñu jublu ci liggéey bi brique après brique fi ne ñeen ñi jaar ñëpp ba egsi fii ñu egg ñoom ci tànk yooyu la ñu teg Sénégal fi mu toll nii doon te bëggoon nañ buñ koy door ñu fekk au moins li ma wax keroog ci conférence de presse bi fekk réew mi nekk au rez-de-chaussée ndax dañoo ñëw fekk ko au 3e sous-sol foo ñu remonter pente bi waaye à un peuple déterminé rien mais absolument rien n'est impossible kon loolu mooy fi may daanale ñu ngi leen di gërëm leen sant merci.